asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokk yi ñuy faral di topp ci suñ programme bi ñu tudde waxtaane boroom Tuuba da koy sukkandikoo ci ñetti téere yi di an-nafaxaatul miskiya ak minanul baaxil xadim bu sëriñ Bachiru ak irwaawu nadim bu sëriñ Mohamad Lamine Diop Dagana kon ñu ñëw ak yéen tey ci suñ ñaar fukkeelu xaaj ak juróom di 25e partie tey nag ñu fas yéene ko sukkandikoo ba tey ci irwaawu nadim bu sëriñ Mohamad Lamine Diop Dagana kon xaaj bi ñu génn ñi ngi tolloon ci bayit yooyu nga xam ne Ahmad ibnul Hasan mi nga xam ne sëriñ Tuuba moom la njëkk a jox werdu Maaxuus bayit yooyu mu defoon di ci ndokkeel sëriñ bi di ci ndokkeel werdu wi kon tey ñu ñëw ci benn xew-xew boo xam ne amoon na gànnaar di xew-xew tuntu muxzin kon tey war a nekk suñ ñaar fukkeelu xaaj ak juróom di 25e partie tuntu muxzin nag barab la buñ xam mi ngi sore Irkiz juróom fukki kilomètre nga xam ne sëriñ bi fa la njëkk a wàcc bi mu ñëwee gànnaar sax fa ab diir foofu nag ci tuntu muxzin fa la xew-xew bii ñuy bëgg a nett li xewe xew-xew bu garaaw bu doy war xew-xew bi ni mu demee mooy dafa am benn waay boo xam ne nii ci naari gànnaar yi la bokk kuñ xam aw turam la kuñ xam famille bam bokk la sëñ Mohamad Lamine Diop Dagana ne man mii ci boppam xam naa ko waaye li tax ma koy suturaal ba duma bind aw turam fii ci téere bi ngir suturaal doomi baayam yi nga xam ne ay jullit lañ waaye nag teewut sëñ Mohamad Lamine Baara Mbàkke moom sëriñ Tuuba andi na aw turam ne naaji la tudd mi ngi ko def ci téereem bi tudd dalilul xaair fi gaybati cheikhi fil jazair téere bi nga xam ne mi ngi ko tudde tegtalu ki gëlëm ci tukkib sëriñ bi ca réew yu sori ca il ya ma ngi ko andi ca page 17 nam ko waxee sax dane ataahu hunaaka rajulun baydaaniyun yuqaalu lahu annaaji kon moo ñu waxtu bi donte sëñ Mohamad Lamine Diop Dagana fii nee na du ko tudd aw turam ngir suturaal doomi baayam yi nga xam ne ay jullit lañ waaye nee na xam na ko sëñ Mohamad Lamine Diop Dagana ne naaji moom may bañ a tudd turam fii moo bëggoon a faagaagal sëriñ bi suñ boroom daal di ko ciy musal ndax dafa ñëw ci sëriñ bi daal di feeñal ak cofeel gu dëggu wane pasteef bu rëy mel ne taalibe yi waaye sëriñ bi lépp yàlla xamal na ko sëriñ bi daal di koy suturaal daal di koy boole ci njaboot gi waaye nag daal di koy bindal ñetti bayit ne ko bayit yi taqool ak moom suba ak ngoon bëccëg ak guddi taqool ak moom naa ji tamit daal di koy def te bayit yi mi ngi nii ñaari bayit yu njëkk yi ñu lay njëkk a wax boo demee ci xasida gi mu tëggee iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu dana ca ne waaye ñetteelu bayit yu moom ci ganeen xasida goo xam mi ngi ko tëggee da'weehum fiha subhanaka allahumma ci rabbil alamin loolu boo demee ci diiwaan bi ñu tudde maraqil amn wa saada ca page 8 danga ko ca fekk kon ñetti bayit yi la ko jox ne ko taqool ak moom ila siwaaya durruka sheytaani maa lahuma alliya min sultaani mu ne lor ak saytaane jëm nañ ci kaneen ku dul man amuñ ci man aw yoon allahu rabbi wa nabiyul mujtaba
salla alayhi man hadahu wajtaba te yàlla mooy sama buur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy kuñ tànn maa ngi ñaan yàlla julli ci moom yàlla mi nga xam ne moo ko gindi tànnal ko boppam taf ko ci boppam xilli wa xibbi nee na mooy sama xarit di sama soppi te yonente boobu nag wa aba madarrati bañ na ñu may lor waraama min rabbil wara masarati sàkku na ci yàlla mi borom mbindee fi lu may bégloo rek xilli wa xibbi wa aba madarrati waraama min rabbil wara masarati nga xam ne kon naaj yi moom dafa yeewut waaye ginnaaw moom am naaru gànnaar la dégg na arab bayit yi bu ko dee jàng rek xelam war naa mën a dem ne kii muy bëgg a lorkat xam na ko te suñ boroom dana ko ci musal waaye nag xëy na booba xol ba gisul nee na naaj yi guddi gi bu jotee bëccëg gi nit ñépp dañu toog ci kanamu mbooloo mi ci lay jànge ca kaw mel ne kuy nodd waaye nag yaasin lay njëkke suuratu yaasin nga xam ne baatu yaasin bi dana ko baamu juróom-ñaari yoon ca kaw doog di jàng saar wi bu paree teg ci bay di jàng yaasin jàngaat bay di noonu la koy toppoo rek nga xam ne du selaw mukk xanaa lu dul mu dem ba sonn wala gëmmentu dab ko nga xam ne ci loolu la sax ci ay bis daanaka xaw naa jege weer jamono yi nag sëriñ bi mi ngi ak waa kër Cheikh Sidiya mii nag mooy Cheikh Sidiya al Kabir moom nag waxoon nañ ci moom ci suñu xaaju ee jàll nga xam ne ci seen tànt yi foofu la nekkoon waaye sëriñ bi dafa digal dongo yi ñu tabaxal ko sampal ko ganeen kër daal boo xam ne ni dana génn gàdd gi ñu ne jamono yi mooy gàdd xam naa mooy li ñuy wax quartier gàdd googu ñu nekkoon daal nga xam ne moom dafa bokk waa kër Cheikh Sidiya al Kabir ci seen biir tànt yi fa la nekkoon moo ki taalibeem jaxasoo xëy bis nag mu daal digal dongo yi ñu sampal ko ganeen kër goo xam ne ni day génn gàdd gi ñu daal di koy def nag biñ dee liggéey ba liggéey ba àgg nag sëriñ bi daal di xamal Cheikh Baba mu daal di koy xamal ne ko yëf yi daal àgg na moom Cheikh Baba moom daal di digal mbokkam mi ñëw ak Cheikh Sidi al Muxtaar mu dem ngir gunge ko ca dëkkuwaay bu bees boobu Cheikh Sidi al Muxtaar nag Cheikh Baba moom tamit waxoon nañ ay mbiram te suñ xaaj yooyu jàll ya waaye mbokkam moom mu digal ne ko demal gunge sëñ bi mbokkam moom nañu wax Cheikh Sidi al Muxtaar Abba am nañu ci yokk Abba di doomi Cheikh Sidi Muhammad ibn Cheikh Sidi nga xam ne moom mi ngi gànne àdduna 1279 génn àdduna 1370 kon nga xam ne daanaka 1951 la fi génn àdduna Cheikh Sidi Muxtaar moom nekkoon koo xam dafa teel a dal jàng ci gàddug baayam ci daaray baayam ay mbokkam nga xam ña fa gën a mag ca ñay jàngal ñoo ko doon jàngal nga xam lañ fay jàng lépp man ko xereñe ko lool te fekk booba du mag ba loolu jàllee ci la jël wërdu xaadiriya ku mënoon a gaaw a dégg li muy jàng la ku amoon liñ naan badiixa la nga xam ne lu mu bëgg a wax rek day teew ci xel mi mu gaaw wax ko na nga ko bëgge li ñaan jore ko ku mënoon a takk la tamit te mënoon a fàttaliku lool waaye nag te ragaloon yàlla bari woon te di ngay jikko lool te daa dundale moo xam mi ngi ci jamono yu mbégte wala jamono yu lor
ku xaritoo nag sëñ bi la lool te bëggoon sëriñ bi lool te sëriñ bi fonkoon ko ba sëriñ bi sax jagleeloon na ko moom mi moom a Cheikh Sidi Mokhtar Abba sëriñ Tuubaa jagleeloon na ko benn néeg boo xam ne ni moom rek la ko jagleeloon ca njaareem nga xam bu masaa ñëw njaareem foofu lay ne nga xam léegi-léeg sax day ñëw njaareem am fa weer wala ñaari weer bi mu génn àdduna nag am na 92 ans juróom-ñeent fukki at ak ñaar kon a Cheikh Baba bi ko sëriñ bi waxee ne ko kër gi ñu ma doon defaral àgg na ci la digal mbokkam moomu di Cheikh Sidi Mokhtar mi ñu doon wax léegi mu ànd ak sëriñ bi ngir gunge ko ca dëkkuwaay ba mu daal di koy def na mu ko waxe sëriñ bi nag sëriñ Tuubaa daal di digal naaj yi moomu naar boobu naaj yi moom nga xam ne dafa ñëwoon ngir bëggoo lor ba sëriñ bi wax ko muy jàng bayit yooyu sëriñ bi digal naar bi ne ko ginnaaw damay sanc mën ngaa ñëw ñu àndaale ginnaaw léegi ci njaboot gi la te muy jàng bayit yooyu comme ni mu ko waxee woon mu daal di koy def di ko def di wax bayit yi di jàng yaasin di wax bayit yi di jàng yaasin bañ agsi guddi googu nag ci la saytaane jax-jaxal am xelam ne ko nag pexe ma nga doon pexe mat na nag dogul te daal di koy def ñu toogee ba xaaju guddi bañ lépp ne tekk ci la summi ay yéreem ba set wicc ba mel na ko yaayam jure woon ci daal dugg ci kër sëriñ bi ci bunt bi jawale na fa sëriñ ba ne fekk xamoon na jaay si sëriñ bi xamoon na fan lay nekk ci bëccëg gi mu jawale rek dem foofu bi mu demee daal di koy jël daal di koy bocc ci mbar mi waaye fekk yàlla dogal na am na benn waay ci waa Kajoor la bokkoon nga xam ne ku rafetoon aw tubin la ku bàyyi woon àdduna la ñu ko daa wax Umar Fall Ndate nga xam boobu sax ma nga ko fekk ca jàkka ji muy naafila guddi di def tahajjud bi ko waa ji rombee moom it mu gaaw daal di dem ci bëkk néeg bi nga xam ne moo gënoon jege sëñ bi ci kenn ci bëkk néeg yi nga xam jege woon na sëñ moo doon yoroon mbiri sëñ bi mbiri biiram dañ ko daa wax sëñ Baara Ñang sëñ Mouhamadou Lamine Ñang di doomi Mouhamadul Amin Mati sëñ Mouhamadou Lamine Ñang moomu baayam di Mouhamadou Lamine Mati mi ko jur di Mati Buso moom soxna Jaara Buso mi jur Xaadimu Rasuul ñoo bokk lépp kon nga xam ne sëñ Baara Ñang moomu ñuy wax baayam di sëñ Baara Ñang doomi ndeyu sëriñ bi la kon sëñ Omar Fall Ndate moomu biñ ko fekkee ci jàkka ji muy tahajjud mu gis ne naaj yi ma ngay dem mu gaaw dem ci sëñ Mouhamadou Lamine Ñang moomu daal di ko koy wax ne ko daal am na benn waay bu futteeku jublu fi sëriñ bi ne sëñ Baara Ñang moom it daal di gaaw fekk na waa ji yor jeesi ji bocc ko xool fan la ko war a mën a gën a dóor rek fekk sëriñ bi mi ngi tëdd ci wetam moom sëriñ Tuubaa naaj yi bi mu naree wadd rek songu sëriñ bi far yàlla dogal jeesi ji daal di kal ci tànt bi taseeg nag sëñ Baara Ñang moomu tëb songu ko songu bu dëgër mel na giléem guy song noonu rek daal di koy jàgg ba ci kaw tër ko ci suuf naaj ji daal di yuuxu ca kaw sëñ Baara moom yuuxu ca kaw mel na ku koy bëgg a lekk rek nga xam ne yuuxu yi kawe lool foo toll di ko dégg ña fa nekkoon ñoom it ñëpp yuuxu ñëpp ñëw daje sëriñ bi daal di jóg daal di dox seen diggante nga xam ne bu defutoon noonu rek dañ ko rey sëriñ bi daal di leen dalal ñoom ñëpp sëriñ bi daal di yable ci secret
daa di woolu mbooloo moo xam ne ni fañ nekkoon sori na lool fi barab fi xew-xew bi xewe. fekk ñooñu sëñ bi da leen waxoon buñ xëyee ñu ñëw mu yewi leen. sëñ bi mu fa yebalee ci ak nëbbatu nga xam ne kenn yëgu ko daal, woolu mbooloo moomu bi ñëwee mu ne leen naar bii laa bëgg ngeen ànd ak moom ba ca poste tubaab bi ca xomaag. bu ngeen demee ba tolloog poste ba ngeen bàyyi ko foofu te ngeen continuer yéen. moom lañu wax saxawatul ma mooy xomaag. am na ñu koy tudde tamit almurayaa, barab la boo xam ne nii alawi yi nii ñoo ko moomoon. sëriñ bi am na fa ñaari at, foofu la sax jóge ñibbi si Sénégal. kon sëriñ bi ne leen bu ngeen demee ba tolloog poste boobu ca xomaag ngeen bàyyi ko te continuer seen yoon. mu ne leen nag na ngeen ko def ak moom ndànk, dimbale ko ci bagaasam, yanal koy bagaasam. waaye nag sëriñ bi waxu leen dara ci mbiram, ndax ñoom booba fii xew bi xewe woon ñoom nekkuñ fa woon, xawoon nañ ko sori. da leen a woolu rek pour ñu ànd ak moom gunge ko. sëriñ bi nag nëbbu leen xibaar bi, nga xam ne sëriñ bi jàppewu ko lim def, jëf ju ñaaw jim def sëriñ bi jàppalu ko. am na ci kenn ci mbokk yi kuy wax ne sax lim jàpp mooy sëriñ bi yabal gim ko yabal ñu ànd ak moom ba ca xomaak ca poste tubaab yi, day mel ni sëriñ bi moo ko ci jublu pour wan leen ni lii seenum pexe mu bàyyi ko li ci yéen, waaye xam naa ko te pexe ma yàlla dogal antuwut. te bayit yooyu sëriñ bi waxoon naaj yi ne ko dee ko baamu, dañ firi woon ko sànq, ci ngay wane ne sëriñ bi yàlla defal na ko kashfu bu yéeme. kon yàlla nañu ko suñu boroom fayal ci lislaam, fayal ko ci jullit ñi aw yu bari. suñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nag ne nag lii nag day tegtale xol bu sell, xol bu mucc, ak gërëmloo yàlla, gërëmloo ab dogalam. ndax lii kenn mës koo gis, kenn miinu ko ci ñim jamono noonu teel. lii tamit nag dañuy fàttali lu nuroog lool lu xewoon ci sangam ba muy liggéeyal di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lenn ci ay xeexam. ba nga xamee ne sàmm boobu tuddoon jox suur ñëwoon na fekk ko bett ko mu tëdd comme nii ñu bette woon sëriñ bi rek. kooku mi ngi tuddoon jox suur ibnul xaaris al Ghatafani. xisa bi mooy al-Waqidi dafa nett li jële ci Muhammad ibnu Ziyad ibnu abi Hunayda, mu jële ci Zayd ibnu abi Itab, mu jële ci Abdullah ibnu Rafi ibnu Qadiy, mu jële ci baayam. mu ne bis dañoo génn ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lenn ci xeex yi, te boobu mooy xaswatu Anmar. sàmm si biñ ko déggee daa di gaaw njëkkante ca montagne fa di Yonent sallallahu ndox ba àgg foofu rek daa di fay campé ak armée bi. mu soxla boppam moom sallallahu alayhi wa sallam, fa am nekkee di dem ca yoon far ab taw dab ko ba tooyal yére yi, mu daal di leen ni wékk, di leen wowal, di leen fendil ci kaw garab, wékk ko noonu rek ngir tooyaay bi dañ. Ghatafaan daa di wax Duxsuur ibnul Xaaris fekk moom Duxsuur moomu daa nekkoon jàmbaar lool, ndax moo nekkoon sangam. mu ne ko Muhammad de
nekkut ak saxaabaam yi. te nag occasion bii wóoru laa raw fi ne ni ku ko gën a wéet nii moom amut ndax kenn ënt ak moom. donc sur daal di jël jaasi joo xam ne ni juy bocc la ju ñaw mbartalu topp xur wi fekk sallallahu alayhi wa sallam mi ngi tëdd di xaar yére yi mu wékkoon wow. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul loolu daal Duxsur ibnul Xaaris taxaw tiim ko ak jaasi ji naan ko man yamna'uka minni ya Muhammad, kan moo mën a dox sama diggante yow tey yow Muhammad. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko allahu azza wa jalla, xanaa yàlla rek. Jibril daal di bés dënnub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaasi ji daanu ci loxo Duxsur moom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal jël jaasi daal di taxaw ci boppam ne ko kan moo mën a dox sama diggante yow tey, mu ne ko kenn. yonent ne ko kon jógal dem. bi mu dem ma nga naan ko yaa ma gën de, yaa ma gën de. ba mu delloo ci aw nitam nag ñu ne ko ñun de wallahi mësuñoo gis lu mel ne li nga def. mu ne laay kii de mësumaa gis ku ni mel, kii daal mësumaa gis ku ni mel. nga xam ne ginnaaw bi Duxsur ci la tuub dugg ci lislaam. boo xoolee xissa bi ñu nett li dafa nuroo lool ak xissab naaji bi ak Sëriñ Tuubaa. sëñ moom Lamin Jóob Dagana ne naar bii di naaji ñëwaat na bis xomaag googu fekk fa sëñ bi dongo yi yittewoo lool ba ko lagg-laggal ba ko fitna daal. sëriñ bi mu ko yëgee ci digg bëccëg gi la génn soluti daal sax ma ngay wax ci kaw moom Sëriñ Tuubaa utrukuhu alaa tuhibbuuna an yaxfirallahu lakum, utrukuhu alaa tuhibbuuna an yaxfirallahu lakum. di ko baamu naan bàyyi leen ko xanaa bëggu leen yàlla jéggal leen, bàyyi leen ko xanaa bëggu leen yàlla jéggal leen, bàyyi leen ko xanaa bëggu leen yàlla jéggal leen. taalibe yépp daal di bàyyi. Sëriñ Tuubaa daal digal naaj yi ginnaaw bi mu ko joxee teraanga yu bari ne ko génnal te nëbbatu. loolu sëñ Maam Lamin Jóob Dagana moo ko nettali. sëñ Maam Lamin Jóob Dagana ne naaj yi moom tamit ñëwaat na njaareem. sëriñ bi tamit daal di koy défendre na mu ko défendre woon rek. nga xam léeg-léeg sax ba mu ñëwee njaareem day toog ba jaag mu ne ko saaxiba sayf, boroom jaasi ja. naaj yi naan ko déet moom koy danga naan boroom ndofte ga kay samam xel dafay nekkutoon. boo ko defee sëriñ bi mooñu ree ci la ko génn nag ginnaaw bi mu ko joxeel ay teraanga yu bari. sëñ Maam Lamin Jóob Dagana ne man mii tamit gisaat naa ko ginnaaw boobu ba mu ñëwee njaareem gisaat naa ko ca fa ñu wax ca Cees. gis naa ko ci Cees te boobu maa ngi ànd ak ñu bari dong yu bari waaye nag kenn ci ñun xàmmewu ko. nga xam boobu bu ne woon kii naaji la rek danañ ko rey. waaye boobaa kon nan laay def ak jikkoy sëriñ bi, ndax sëriñ bi mu ko bëggee lor da ko teral suturaal ko. kon nag man nan laa koy mën a gisee di ko weer bañ ko suturaal te sëriñ bi moo ma yar ci loolu nag ci laa sant yàlla lool. kon loolu mooy tey suñ ñaar fukkeelu xaaj ak juróom ñu yemandi foofu di 25e partie. tey ñu sukkandiku woon ko ci téereb sëñ Mouhamadou Lamine Jóob Dagana bi tudd Irwa un Nadim min xasbi xubbil xadim. kon suñ xaaj bii di ñëw danañ ñëw ci aljaraariya, danañ ñëw tamit ci histoire a Cheikh Ahmad ibn Badd nga xam ne histoire bu kiimaane la woon digganteem ak sëriñ bi.
kon ki leen ko doon baaxe di seen mbokk Baye Dame Mbaye Touba Longhor. képp ku ko diglu ba jariñu ci nga ñaanal ñu ci fajug aajo ak gudd fan ak ngërëmal sëriñ bi. jërë ngeen jëf.